حمدا لمنزلي جانا ودائي ومنزلي شفائي ودوائي حمدا لمنزلي جانا ودائي ومنزلي شفائي ودوائي. spécial Xidmatul Xadim ca Daaru Salaam comme ni ko jëwriñ yi waxee woon ñu ngi déparé fii ci kër Serigne Mourtala Mbacke bi ñaar fukki waxtu tegalee fanweeri simili oto bi ngeen gis nii moo war a yóbbu bagage yi ñu war a jëfandikoo tey ca Daaru Salaam. bi oto bi yegsee ci dëkk bu sell bii di Daaru Salaam taalibe Serigne Touba yi amuñu lu ñuy xaar dañoo daldi jublu ci liggéey bi ci nu mu gën a gaawee laata beneen convoi bi di ñëw ginnaaw bi ñaar fukki waxtu ak benn tegalee ñeent fukki simili ak juróom. ñu mel ne ku xiif mbalit mi ak pasteef gu mat sëkk ak yàqamte wàcc ba jëm ci liggéey bi di Xidmatul Xadim ca Daaru Salaam. mën nañoo wax ne ñaari waxtu rek lañ amal liggéey bi dajal fépp fuñ sumboon ca Daaru Salaam bale lépp lu wër jumaa ji ak penc mi waaye Xidmatul Xadim wéetu ci woon benn yoon ndax it am na ay kuréel yu ñëwoon jàpp ci liggéey bi. association Takku Liggéeyal Sëñ Saaliw. waaw waral teewaay mooy ñun dañuy liggéeyal Touba te ñu jaar ko ci ay ndaw yoo xam ne dañuy liggéey si Sëñ Saaliw daanaka Sëñ Touba daa def suñu jëmm yoo xamante ni ñun ay taalibe dong lañ mën a doon moo tax ñun ñu dikk pour ànd ñoom liggéey bi di rafetlu liggéey bu baax nag xamante ni ñun ñoo leen nekkal ca koñ bañ ne waaye chaque jour suñu xool ak suñu xel mu ngi ci ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Makhtar Wade dëkk Daaru Salaam bokk si mbootaayu Ahlu Safar waaye bokk tamit si daayira Xidmatul Xadim bu Daaru Salaam. waa liggéey Xidmatul Xadim moom wax dëgg yàlla nekk na loo xamante ni lu ñu rafetlu la lool. sànq rek maa ngi koy wax benn jëwriñ ni ko nag Xidmatul Xadim ak Matlabul Fawzayni day mel day mbooloo yoo xam ne mënuñu woon a ñàkk si yoonu murit ndax kenn ku ne xam ne seen taxawaay yu am bi ñu am si yoon wi Xidmatul Xadim li ñu def day mel ne lu mënutoon a ñàkk la daal ndaxte di setal loolu daa mel lu mënu ñàkk la si ab dëkk. Xidmatul Xadim kuréel gi seetal lépp lu wër jumaay Touba bu digg ajjuma gu ne waaye itam bëgg tasaare liggéey bi ci pénc yi nga xam ne taarix la ci yoonu murit comme niñ ko dooree woon ca Daaru Minam toftal ci kër Serigne Souhaïbou
ba yegg si tey fi nga xam ne moom mooy Daaru Salaam di jox dig daje ci yeneen i pénc ak seen daayira bi di Xidmatul Xaadim. képp ku bëgg a àddu ci liggéey bi mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi 78 136 43 43.